salaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziar di leen jaajëfal yéen ñi nga xamante ni si yéen a siiwut seen bi di WW TV ñu am mbégte ak contentement ci seen xaate gi li nga xamante ni si mooy jotaay bi seen jàngum technologique. tey nag ñu indil leen clavier boo xamante ni si ñu si bëree bëri ñu ngi koy laajte nekk clavier boo xamante ni si boo ko amee rek di nga mën a wax tous les langues donte sax jàngoo leen donte xamoo si dara mais di nga ci mën a waxtaan ak ay yeneen nit. tey nag clavier boobu moom lañ indi pour expliquer leen ko ngeen xam naka lañ koy utiliser ak naka lay doxee. clavier bi nag biñ leen wax moo nekk nii nga xamante ni si am logo Google bi ci kaw, nekk clavier boo xamante ni si mën nga ko am en Play Store, nekk loo xamante ni si jafewul. léegi dañuy dugg si clavier bi avant tout présente leen ko, après ñu wan leen naka nga koy utiliser ak naka ngay def ba mën ko télécharger en Play Store. clavier bi moo nekk nii, fond bi ñun ñoo ko def noir parce que ñun ñoo def suñu téléphone fond noir, mais boo ñëwee dafay blanc. langue yi moo nekk nii, boo ñëwee boo duggee fii ajouter un clavier mi ngi dee la ko indil. am na langue yëpp mi ngi nii, gis nga français, arabe, anglais, wolof, séeréer, pulaar yooyu yëpp a fi am. boo duggee di nga mën a am langue yi nga xamante ne si ñoom ñoo fi nekk yëpp. boo ñëwee fii ngay changer thème bi, tey bu la neexee nga def ko blanc, clavier bi nekk blanc. bu la neexee tamit gis nga, bu la neexee thème, bu la neexee nga télécharger ay thème yëpp ay thème la yoo xamante ni si bu la ci neex rek mën nga ko télécharger ak sa connexion. ba télécharger ba noppi mu laaj la appliquer nga appliquer. kon moo nekk noonu. bu fekkee vocal bi comme clavier vocal nga xam da ngay vocal, li ngay vocal mu koy bind. boo ko bëggee fii nga koy activer, boo activer mu tàmbalee dox. fii ngay tànnee langue yi nga bëgg mu kii si. fi mu toll ni français moo fi nekk par défaut, mooy langue bi bu téléphone bi nga xamante ni dafay nekk par défaut. di nga mën a transférer, di nga mën a télécharger waat yeneen, kon da nga koy activer. fonction yi moo nekk noonu. bu fekkee paramètre bi moo nekk nii, paramètre bi moo nekk nii. lépp loo xamante ni si bëgg nga ko régler rek fii ngay ñëw nga régler ko. fonction boo bëgg a régler rek fii ngay ñëw nga régler ko. comme sa clavier bi nekk sa téléphone ni ngay amee ay fonction yoo bëgg a régler nga dugg foofu régler ko. moom loo bëgg rek boo bësee ci biir boo ñëwee di nga ko mën a régler. kon boo koy télécharger gis nga tur bi moom moo nekk nii, mais boo bindee clavier Google rek dina la ko indil. clavier Google tur bi dafa nekk anglais, muy GBOARD. dugg Play Store, gis ngeen clavier bi changé wu na, gis nga mu indi la ko, bindal la clavier Google. ñoom ñaar boo ci bind rek tur bi mu la bindal nii, bu la neexee nga bind ko, bu la neexee nga bind clavier Google. boo ci bind rek mu indi la ko nga télécharger ko. fi mu toll nii dañ ko télécharger ba noppi, moo tax mu lay laaj ouvrir. mais bu fekkee télécharger goo ko da ngay bës télécharger. boo ko télécharger rek incha allah di nga ca mën a utiliser. léegi nag dañ leen wan naka nga ci traduire. comme tey buñ bëggoon a bind, booy doog a ñëw clavier bi nii lay def pour boo bindee baat boo tàmbali mooy orthographe mu àggale la ko. mais fii ngay bës, boo ko bësee mu indil la fi ni traduire. tey bu fekkee da nga koy doog installé doo ko gis 3 points yi moom ngay bës. boo ko bësee di nga koy gis fii mu nekk fi. bu ko defee da nga koy clic tee ko, ba nga koy bës tee ko. boo ko bësee tee ko nga indi ko fi nga ko bëgg a indi mu nekk fi. gis nga yii yëpp ay fonction la nga xamante ne si li nga bëgg a recharger Google mën nga yor sa téléphone yi, sa clavier. bu fekkee Facebook nga nekk, bu fekkee WhatsApp nga recharger ko te doo génn sa clavier. kon nii lañuy def, clic ko bu bëggee traduire. français moom moo nekk clavier bi, moo tax mu defal ma ko français. anglais moo nekk nii. comme tey bu ma bëggoon a wax ak nit anglais, gis nga foo nekk rek da ngay mën a traduire. Facebook, Instagram, foo mën de nekk rek fekk sa connexion gi tàkk rek sa clavier dox da ngay mën a traduire. ma def bonjour, gis nga
traduire na ma ko en anglais bu ma ko bëggee traduire beneen langue tamit nii laay def bés anglais bi arabe indo français langue yi yëpp a ngi nii bépp langue boo bëgg rek langue yëpp a nii langue boo ko bëgg traduire mën nga ñëw nga traduire ko ñu jël arabe bi xool gis nga traduire na ma ko en arabe te man français donc laa bind mooy bonsoir te bu ma bëggoon wax ak une personne tamit noonu laay def ku ma bëgg a waxtaanal boo ma bindee li ma bind dama koy comme ñu dem WhatsApp mu bëgg a wax ak une personne ma bëgg a wax ak une personne li may def mooy ni dikk bés moom comme tey moom arabe la ma envoyé comme tey moom arabe la ma envoyé xaaral mais macha allah xeyr macha allah xeyr léegi man dégguma arabe mais dégg naa français macha allah xeyr la dégguma arabe mais dégg naa français dama koy jël copier boo ko copier nga bës traduction changer langue bi bës fii si digg bi xam nga tey français moom lay nekk clavier bi li ma ko changer woon moo tax France lay nekk da ngay bës fii mu defal la ko arabe langue ba nga defee boo bësee noonu moom lay changer ñaata langue yi fi nekk boo bësee ñaar yooyu moom lay changer tey ma tapé arabe bi da ngay gis français laa ko traduire na ma ko en français mooy bonsoir léegi man ma bëgg a tontu xam naa lim ma fi mu toll nii xam naa lim ma bind nii laay defaat mu nekkaat français ma delloowaat ko ni ko bonsoir madame ou monsieur loo ko bëgg a wax rek gis nga macha allah xayri sayidi beneen langue tamit boo ko bëgg a traduire italien traduire na ma ko italien koo bëgg a waxaat rek ci monde bi mën nga wax ak moom langue bu fexeel ba langue bi muy wax yow nga xam ko rek boo xasee ba xam rek du metteete yëpp ay langue la xam naa ay langue yu bari langue yi bari nan mais gis nga espagnol gis nga kon li moo nekkoon suñu vidéo tey nekkoon loo xamante ni ci nit ñi liñ koy laaj bari na trop ñuy yaakaar ne dina leen amal njariñ te itam dina amal njariñ képp koo xamante ni sax laajoo ko woon di leen jox di daje beneen yoon incha allah di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullah